sëriñ bi ñu ngi nuyu di siyaar sa baay Haaji ñu ngi sakku ndigal ci yow ñu ngi nuyu ki nga xam ne moom la fi Cheikh Ahmad yebal ci jotaay bii muy Cheikh Barham ñu lay siyaara ñu ngi lay wax ci sa wàccuwaay ñu ngi nuyu sëriñ bi ñu ngi am mbégte ñu ngi ak kontaan bu baax ci jotaay bi nga xam ne bokk nga ko ak ñun muy siyaar Cheikh Abdou Barham lii nga wax noonu tigi la demee keroog bi ma la woowee wax la bés bi da nga am naa ci programme de waaye bu Cheikh Abdou Barham soxla keneen ku soxla da ngay ñàkk te ni nga ko waxee woon nii nga ko defee te wax naa la ne la man bëgguma laa sonal bëgguma laa xatal léegi rek nga waxee dama ne yàlla tere ma lay tënk ci mbooloo mi la ma naroon mooy jël kàddu gi jéggalu suñu bàyyi imam jéggalu suñu bàyyi imam Haaji Ba ñu xéewi leen nga tëj jotaay bi waaye ba ma la waxee nga ne ma déedéet bàyyi ma toog fekkee lépp loolu bu fekkoon ne toog ak ñun neexul la konoon doo wax loolu konoon da ngay doyloo li ma wax rek waaye ñu lay ziar bu baax sëriñ bu mel ni yow yombul sëriñ la nit ñi foog ne mooy sëriñ mooy jëriñoo ay taalibeem waaye sëriñ boo xam ne toujours moom mooy jéem di jëriñ taalibe yi wax naa ko fii benn bés ma ne leen yére bu rafet boo gis ma sol rek xamal ne Cheikh Baye moo koy jox dafay dakk ay yére yu baax yu rafet di ma ko yónnee wala bu ma koy indil boppam kon kooku du sëriñ bi nga xam ne dafay dundee ay taalibeem waaye day dundal taalibe yi ci xam-xam ci njub ak ci jëriñ leen ci àdduna comme sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax man aw ma kàddu bu may wax ci Cheikh Abdou Barham nii la demee wala naa la demee li mbokki taalibe yi wax rek doy na li Seydi Oustaz Aliou Ndaw wax ci Cheikh Abdou Barham rek doy na maa ngi koy nuyu maa ngi koy ziar bu baax di wax mbokki taalibe yi moom sama oustaz la ku bëgg Cheikh Abdou Barham la moom Oustaz Aliou Ndaw nii mu ko waxee ci jotaay bii noonu la koy waxee ci ëttam bële ndax nekk naa fa 2008 la ma fa Cheikh Abdou Barham yóbbu ma nekk fa diraab ñaari weer yoo xam ne fa laa nekk wala boog weer ak ay fan mu may jàngal di ma jubbanti di ma tarbiyu bi ma yeggee rek la ma njëkk a def mooy indi nga yére ma ne ko waa indi naa yére mu ne ma demal sol yére mu fekk man jiir laa sol ak bodi ma dem sol beneen jiir sol beneen bodi ñëw taxaw mu ne ma maanaam yére laa indi nga yére ma ne ko waaw mu ne ma solol yére ma dem saasewaat beneen jiin sol beneen bodi ñëwaat taxaw mu ne ma déedéet indi woo yére xaftaan ma ne ko déedéet man yére yooyu du ma koy sol waaye ca temps yooyu ci laa woote ñamay woo ñu utal ma ay yére xaftaan ma koy sol di ko jullee ji ku lay yar diina ji ak li xam-xam bi rëy li xam-xam bi yaatu ci maarifa ak lu mën a demee diina ji moom daa koy samp ba mu dëgër da nga julli da nga woor da nga wasifa da nga xadara da nga gàtt tànk gàtt làmmiñ noonu la yare ay taalibeem fële ca kër ga yaakaar naa ne ku bëggut xam-xam dëgg-dëgg mënoo ne këram ñu ngi koy nuyu ñu ngi koy ziyaara bu baax ku bëgg Cheikh Abdou Barham la ku koy xidmaal la kon lam wax ci sëriñ bi rek ñun loolu doy nañu képp ku toog ci mbooloo mi rek Cheikh Abdou Barham ngay déglu lu ñuy wax ci Cheikh Abdou Barham rek nga bég nga kontaan kon lefoo moom man tëj naa ko li may wax mooy mbokki taalibe yi gërëm na mbokki taalibe yi maa ngi leen di gërëm Cheikh Baye ñii ma àndal ci buntab Cheikh Abdou Barham taalibe yi am couleur taalibe yu baax ñu bëgg sëriñ bi te toll lañu ko dara su ma waxee loolu nag dugub dañoo jël Cheikh Abdou Barham teg ko ci kaw ay kilifaam déedéet waaye xam nañ ni ñuy jëriñoo ci yàlla ak ni ñuy yokkee ci yàlla ci buntam rek lañ mën a jaar jëriñoo ko ci yàlla léegi tax ñu bëgg Cheikh Abdou Barham fonk ko yemale wuñ ko ak dara boo tuddee Cheikh Abdou Barham sax ñu tàggal ko seen sago kon mbooloo moom laa àndal siyaara bi képp ku fi teew rek sa alal dugg na ci sa xelaat dugg na ci sa doole dugg na ci kon maa ngi gërëm mbokk taalibe yëpp maa ngi leen di ndokkeel di wax ne man taalibe laa ci seen biir ñëw bokk ak yéen siyaara bi di siyaara Cheikh Abdou Barham ndax moom mooy sama sëriñ lépp lu nekk ci man moo ko def ci man awma beneen sëriñ bu dul moom mooy sama sëriñ moom moo jokk ci ay sëriñam ñu jokk ci moom kon bu ngeen siyaara say man ni damaa war a summeeku
ànd ak yéen ci siyaara bi te noonu laa ko doxalee insha allahu maa ngi gërëm mbokki taalibe yi maa ngi gërëm mbooleem groupe yi nga xam ne def nañ seen doole ci siyaara bi ci njotal waa kër Baay Wilane ak mbooleem groupe yi nekk Medina Baye Kaffrine sopp ak junuudu Wildaan sant Baye Sifaaul Asqam fi jaamul ilmi mbooleem groupe yi nga xam ne ñu ngi Medina Baye mag leen di gërëm ak ku newu Medina Baye sa dërëm dugg ci wala sa xalaat dugg ci wala sa yéene wala sa ñaan ñu ngi lay gërëm ci loolu daanaka jërëb ñu leen di gërëm ndax nit ku nekk li nga am yaa koy may sa bopp nit ku nekk yaay ñaanal sa bopp kenn mënu la ñaanal ki ne la yàlla may la nangam loolu bonus la ci yow bonus la ci yow waaye dugut ne ñaan gi mooy nangu ci yow li nga liggéey moom la yàllay fay li la ñaanal yàlla mooy nekk bonus ci yow kon li ngeen liggéey yàlla gis na ko Cheikh Abdou Barhama gis na ko Baye Nges rek yàlla am gis na ko yàlla ñu faylante ak yéen ci barke Baye yàlla yàlla taxawu mbooloo mi yàlla yàlla sàmm mbooloo mi ñu ngi siyaaram booleen njaboot gi samay mag samay rakk samay yaay samay mbokki taalibe yi ñëpp maa ngi leen di siyaara maa ngi leen di ndokkeel maa ngi siyaara suñu baay imam Ousmane Cissé ku bëgg Cheikh Abdou Barhama bi Oustaz Alioune di wax maa ngi ko gis ni mu taxawee uti wut bant bu taxaw yëngatu wut rafet loolu lépp cofeel ci Cheikh Abdou Barhama te yaakaar naa ne képp ku nekk ci sant bi rek foofu la yàlla placé ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di ndokkeel comme sëriñ bi dafa yàkkamti war a dem fu sori man duma tënk sëriñ bi ñu ngi lay baalu xaq bu baax jotaay bi kumaan moom la yàlla bindee nii manta gaaw manta yomb parce que du kumaan moo toll noonu kon maa ngi lay baalu xaq bu baax ci turu mbooloo yëpp ñëpp ñu ngi lay baalu xaq xam naa ne dag nga say ittee waaye lépp rek Medina Baye moo la ko jaral Ndoukoumane moo la ko jaral taalibe yi Cheikh Modou Khadi ñoo la ko jaral waaye taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ñoo la ko jaral ñu ngi lay ziar bu baax ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi ziar Cheikh Ahmad moom bu baax ñu ngi koy ndokkeel at yi yëpp ci jamono Cheikh Abdou Barhama moom mu daan teew fii di toog ci kanam mbooloo mi di waxtaan ak ñoom di leen jox ay hikma di leen reetaanloo di leen bëggloo sëriñ bi bëgg di kontaan ci moom ba tax du ko jotaay bi cëral naa la ko xar mu nekk yaa koy waxtaan ren yàlla dogal mu xam ngànt ñu ngi koy masawu ci ngànt loolu di ko ñaanal yàlla dañ ko dimbale yàlla sàmm ko aar ko yàlla samp ko te dëgëral ko jox ko mbooleem càkkate yoon gi zaayam ci baat yi fi ñuy jeexalee rek suñuy doomi sëriñ ñëw nañ fi Cheikh Babacar Fall di caat ci maam Cheikh Ibrahima Fall léegi la ñëw ak Cheikh Ibrahima Fall jamil di sët ci maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom ñaari teew nañ fi léegi te sirul umóori fi xawaatimiha te caat ci mujj ci Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall moo fi teew kon am nañ yaakaar ne jotaay bi lépp luñ fi wax rek ak lépp luñ fi ñaan luñ fi wax yàlla gërëm na ko luñ fi ñaan yàlla na ko insha allah yal na yàlla dimbali ñu yal na yàlla sàmm ñu yal na yàlla xaar ñu yal na yàlla samp ñu te dëgëral ñu yal na yàlla taxawu mbooloo mi génne fi lépp luñ ci def seytaane jox ñu suñuy càkkutéef ci zaahir ak ci baatin yàlla nañ sax ci bëgg Baye Niass gëm Baye Niass xoolu Baye Niass sax ci Cheikh Abdou Barhama tëri ay jàngaleem ndax amul lu ñuy jàngalut lépp jàngal nañu ko ñun kay ñooy dof lu wala boog ñu yaafuus ba leçon ba réer waaye kenn ku ne ci ñun buñ ne Cheikh Abdou Barhama sa xol yëngatu kon lim jàngale ci yow nga xam ne sa xol bi toujours sa xol bi mu ngi la koy fàttalil boo nee ci njubadi sa xol bi wax na la ne fàttali la Cheikh Abdou Barhama la mu ca waxoon seetaane kay moo lay man nga def loola waaye xol bi moom wax na ak yow kon loolu yàlla na yàlla génn ko ci ñun defal ñu toppam Cheikh Abdou Barhama def ngi ñoo ànd ak moom lépp lu mu jëmbat ci ñun yàlla na sax yàlla na meññ yàlla nañ ko góob yàlla nañ ko jëriñoo ci barke Baye Yara bi kon sëriñ bi nga tëjal ñu jotaay bi jàng ñaan ñu yàlla ñu insha Allah ci jotaay bi asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw kon ñu def Fatiha benn yoon ñetti salaatul Fatiha ñëpp ñu bokk àndoo rek ko Mawlana Cheikh Abdou Barhama yàlla yokk leeram tas yi si barkeem waaye comme ni ñu ko waxee rek jotaay bi tasalut man maa yeewu sëñ bi am na ay kàddu yu bëgg a jàllale xam naa incha allah saa yëwee ko jàllale kàddu yooyu waaye bu kenn jóg ñëpp dinañ bokk ndoor jàng Fatiha ñetti salaatul Fatiha ñu ngi ñëwaat soxla yëpp yàlla may ñu ko yàlla may ñu ñu fekk soxla yi ñu déglu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم سبقنا صراط الأقوال إلى صراطك المستقيم وعلى
yi asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi jégalu dañ leen sant benn laaj mbokk yi ñu ngi jégalu laaj